وعلى آله وأصحابه وأنزاره إلى الله، خاصة الصديق الأكبر والفاروق وذي نورين وباب المدينة الهلمي حق قدره ومقدار عظيم. ورضي الله عن وارث سرهما الشيخ بجميع المراتب ولسان وقته ونور السمنه نسيج وحدي فريد الدهر محل نصر الله من خلقه وباب المفتوح لكل من يريد ولج حضرة القدس فريد الدهر في الهلم والدين آني أبا إسحاق قرة الدهر ساق الرجال بكوت الهرفان ما هو إلا هو صاحب الوقت وعلى يدي فائدة التجاني القائل رقيت سر الهرفان جبت المفاوسة إلى الحضرة العليا وللفيد حائسة بحب رسول الله أحمد السيدي وسرت إلى المحبوب نلت الجوائز. وقال أيضا أحرمت بالحج وقصدي الله لبيك لا إله إلا الله حق قدره ومقدار عظيم. mbokki ci yàlla te moo waay univers bi mbokki ci islam te mooy waa asamaan mbokki ci liimaan te mooy waa suuf si gannaaw xaasatan ñu ngi ndokkeel waa kër gi di jiiteel ci ndokkeel bi borom kër gi nga xam ne ala kulli halin suñu wayjur la suñu xarit la suñu soppe la mu nekk jaamu yàlla bu baax seetlu ngeen nag fii saa yu day neex loolu gi dafi min jotaay yi moo tax Papa Sall ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko wàccee wàccuwaayam moom ak mbooleem yaay nekkee ci kër gi ak njaboot gi yëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci ngëneel lu rëy lii nga xam ne xalaa kulaa leen amul cikki ne jamono bi ñu nekk nii ñu ngi digg ajana du sama wax kàllaama yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax la ndax yonent bi moo waxoon ne isa marat bi riyaatil jannati farton bu ngeen rombati dëru ajana yi na ngeen jàdd ngeen witt wala ngeen sàkk gaa yi laaj na ko yow yonent bi lan mooy dëru ajana yi mu ne mooy jotaay sikar yi mooy fi ñuy tuddee yàlla kon amul sikki na jotaay bi daggit la si ajana moo tax jotaay bi képp ku leen romb ku nekk romb waa ajana ñu ngi ndokkeel ñëpp di ndokkeel borom daayira bi al imam Hassan ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom mi nga xam ne ala kulaalin moo ñu fàggul jotaay bi tey nga xam ne jotaay la boo xam ne lépp ngëneel la imaam ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la wàccee sa wàccuwaay waaye ñu ngi ndokkeel tuddukati yàlla yi nga xam ne depuis boobu ba léegi ñu ngi taw si xol yi ala kulli halin nga xam ne bàyyi moo leen xaasal na wa saakiruna allaha ayul qudaamu faydatu tijaani kulluhum humaam ñu ngi leen di ndokkeel di ci jiital ndokkeel bi Baye Dame Touré Baye Dame ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ziar ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay xol yëpp tooy nañ ni xol yi seddee yàlla na ko sa xol seddee ala kulli halin ci lii nga dëkk barki démb maa ngi lay siifur yaa ngi pësi ngeen di def lu mel nii démb yaa ngi seen dëkk kër nga tan di def lu mel nii tey ba nga téye micro bi mu ngi mel ni ñaari weer si koro ñu ngi lay ndokkeel di la wax ne le ala kulli halin fii moom sa dëkk la ala kulli halin ñu ngi lay ndokkeel bu baax
di la wàccee sa wàccuwaay di wax ne ne bëgg nañ ala kulaalin waxuma kër gi rek bëgg nañ la waaye képp kiy dégg rajo bi bëgg na ndax li ngay julli neex na ñu ngi lay ndokkeel di la wàccee sa wàccuwaay waaye ñu ngi ndokkeel ak Seydi Baye Diassé moom mi nga xam ne ala kulaalin mu ubbi jotaay bi ci ay xasida yoo xam ne ala kulaalin képp ku ko dégg ku nekk rek bëgg nga Baye Diassé ñu ngi lay ndokkeel di ndokkeel ñu la doon jàppale ñëpp Seydi Hussein Seydi Mohamed Touré Seydi Mor Niang ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziar ñu ngi ndokkeel muqaddam yi bu ngeen gisee sikar ci pare rek ma jël micro bi mooy tey mboolem gaay yi ay muhajirina kon ñu ñoo nekk ansar ñoo leen di dalal loolu moo tax ala kulaa leen gaay yi nga xam ne ñoo daan ubbi ñu xamee leen ko ñu rënk leen wala ñu rënkaale leen kon si noonu ñu ngi ciy ndokkeel al muqaddamul kabir ak Seydi Oustaz Abdourahmane Cissé nekk jaam yàlla bu baax nekk imam nekk naib si jumaa kër Ali nekk oustaz tamit nekk di jàngalekat nekk muqaddam it du sang Ibrahima Ndiaye oustaz ñu ngi lay ndokkeel di la wàccee sa wàccuwaay ala kulaalin nekk borom xam-xam bu mag nag ala kulaalin alimul xalaama ñu ngi lay ndokkeel di la wàccee sa wàccuwaay di ndokkeel ak Seydi Mahi Dramé almaskura gars yi gën koy xam si Toubaay Seydi Mahi ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ziar di la wàccee sa wàccuwaay nekk jaam yàlla bu baax nga xam ne ala kulaalin bu taxawoon téye micro bi rek jaam yàlla yëpp dinañ si nangu lu waral loolu mooy mëdët bi ndax xam-xam bi dafa nekk xam-xam boo xam ne parfois nit dégg la foog ne xaal ngay waxee fekk mëdët bi la bàyyi waxoon ne fa faada min nii dururul mahani doona tahammulin wala waaye man saaqaha yasiru seyru yëj nil mahaarisi di faydil mëdët yi kon faydul mëdët la pas faydu xaal Seydi Mahi ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ziar ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay ñu ngi ndokkeel al muqaddamul kabir ak Seydi Baye Hassan Gueye jaam yàlla fii ala kulali nekk jaam yàlla bu baax mu tuddee ko Seydi Hassan borom hikma yu neexe jaam yàlla bu baax nga xam na ala kulali dafay waxtaan ci aaya te du undi aaya moom dafa nekk koo xam ne yàlla li mu wax si alquran wa man yu'til hikma faqad utiya xayran kasiran moom yàlla daf ko dimbal may ko hikma ñu ngi lay ndokkeel di la wàccee sa wàccuwaay di ndokkeel Abu Yusufa albus ñu gën koy xam si Moussa Keita jaam yàlla bu baax bi nekk muqaddam bu mag nekk oustaz nekk suñcu alaaji Kombo di fa def liggéey bu rëy nekk si muqaddam Diouf Naqaa amee fa daara ju rëy nag école bu ngan nga xam ne ay ñaar téeméeri élèves yi teg lay jàngal moom mi la lay amee nekk xale bu ndaw jaam yàlla bii ñu ngi koy ndokkeel di ko wàcce waaye tey la jógee ko Kombo ñëw démb rek ci heure bi ñoom ñu ngi doon def daayira ñu ngi lay ndokkeel Seydi Moussa di la wàccee sa wàccuwaay ñu ngi ndokkeel suñu grand ak Seydi Modou Gueye jaam yàlla bu baax bi nga xam ne ala kulaalin bokk na ci njëkk si jotaay bi depuis booba léegi mu ngi jàllale ala kulaalin affaire bi si groupe bi ñu ngi lay ndokkeel Seydi Modou Gueye di ndokkeel Baye Souley Diop ala kulaalin borom tëgg ko saasal Baye Souleymane ñu ngi lay ndokkeel di la wàccee sa wàccuwaay di ndokkeel ñëpp rek ala kulaalin Seydi ñing ñu ngi lay ndokkeel DJ ñu ngi kontaan bu baax ala kulaalin sama gars yi laay bañ fàtte bala may dugg Seydi Tunal lahu wasilatu wahiya lil xayri lu tax iskaana Seyda wa safir Moustapha Seydi Tunal ñu ngi lay ndokkeel bu baax ala kulaalin nekk ami benn siib doomi Saloum TV di liggéey bu rëy ala kulaalin li muy jël ni fu ne lay dem ci xaalam bi Europe Amérique Asie fu ne lay dem ku ne koy xoolaan ala kulaalin Seydi Hassan ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi ndokkeel ki nga xam ne moo amee siti DJ Baraya bi congaani bàyyi ñu gën koy xam Seydi Babacar ñu ngi koy ndokkeel bu baax ñu ngi ndokkeel suñu papa Maam Góor di ndokkeel suñu papa Mour Congaan jaam yàlla yi depuis boobu léegi ñu ngi may seen xaalis papa Omar Moustapha yi ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel wax dëgg yàlla di wax na kontaan nañ daayira bi li ko sabab ñëw nañ may ko ci ñu mbokk taalibe ci buntu ngir njukkeel famille Congaan ñëpp ci jëf ju rëy ji nga xam ne xalaa ko laal jëf nañ ko ci suñu munaasaba bi ñu jógee ko jamono yi si gannaaw mu nekk munaasaba boo xam ne ba léegi jaam yàlla moom la ñuy waxtaanee ci internet bi ànd ci seen kilifa suñu kilifa ñu ñëpp mu nekk Pape Salif Congaan nii nga xam ne xalaa ko laalin gars yi defoon nañ délégation bu mag
jiital seen ambulance nag daf ci lu duuf ñëw teewal ko ngir dooleel jamaa bi dooleel seen doom dooleel seen xarit loolu moo tax daayira bi tamit tey ñoom ñëpp ñu adri wu jaaree ci bunti imam ne dañuy ñëw ndokkeel leen ñoom ñëpp xalaaku laa leen waaye ku nekk xam na ne lii xëpp na ñàkk def lii wax dëgg yàlla yaakaar naa képp koo xam ne yàlla rek nga bëgg kontaan nga ci dégg nga ci ñu ngi sant yàlla bu baax ci lii nga xam ne xalaaku laa leen jëf la goo xam ne dafa nekk lillahi billahi faqat yàlla rek a tax di sant yàlla bu baax di wax na doomu aadama parfois damay bëgg a baax waaye du am ku ko jàppale pour mu baax waaye bëgg a baax gis ay parents yoo xam ne maanaam dañuy nangoo téye sa loxo di la encourager pour nga baax wax dëgg yàlla wayjur yi dañ koy sago wayjur yi dañoo nekk wayjur yoo xam ne xalaa kulaalin ay wayjur lañ yoo xam ne hëpp nay sàggane képp kiy sàggane wayjur xam nga wayjur mooy lan ci maanaam ndax alquran da ba muy jàngale daf ne wa qadaa rabbuka ala ta'budu ila iyahu wa bil walidayni ihsanan na nga jaamu sa borom bul bokkaale sa borom waaye nag gannaaw ba nga jaamoo sa borom def sa devoir li la war sa diggante sa borom na nga rafetal jëmale si say ñaari wayjur wayjur saahir am na mooy baay ak yaay ji nga xam ne maanaam ñoo la sabab pour nga ñëw ci xaalam bii wayjuru maanaa it am na wayjuru maanaa mooy lan mooy sëriñ bi nga xam ne tey moo la ñëw tarqiya la yéegal la bana la ha antum wa rabbukum yaa ngoog sa borom ngu kon bu fekkee ne fonk nga wayjuru yi ci la ñu xamee ne fonk nga sa wayjuru maanaa wayjuru maanaa na boo ko xamee da nga xam ne ñii égal élément lañ la yoo xam ne maanaam ñu ngi daw sa yow wayjur nag maanaa wayjuru maanaa yi kenn ki mooy borom mag ndax kooku mooy abal kulli mooy bàyyi ñëpp nit ku si nekk rek xamal na yonent bi am na lum jur ci yow wayjur la kooku mooy bàyyi ñëpp ala kulaalin waaye nag beneen wayjur bi kooku amul sikki ne mooy borom faas kooku mooy Cheikh Ahmadou Tidiane radiyallahu anhu li lay xamal ne ñoom ñaar ay wayjur lañ ñoom ñaar kii dafa am fi mu taxawee kii am fi mu taxawee li moo tax yonent bi jàkkaarloo Cheikh Tidiane na ko anta waladi haqqan anta waladi haqqan anta waladi haqqan yow da sama doom nga si dëgg sama doom nga si dëgg sama doom nga si dëgg yonent bi moo wax li Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane yi jàkkaarloo sang bi na ko li nga wax dëgg la yaa Rasulullah waaye anta abu ruhani waaye wam ni jismaani yow sama bàyyi ruuxu nga waaye nag sama doomu yaram kon Cheikh Tidiane si boppam am na élément boo xam ne yonent bi moo ko roof waaye yonent bi sallallahu alayhi si boppam am na élément boo xam ne tamit Cheikh moo ko roof moo tax biñ naan Cheikh Tidiane nga am problème def ko benn mësër bu feeñ faas yow xamoo kan mooy Cheikh Tidiane yi kooku da ngay xool géew yi dafa am terrain boo xam ne kenn du leen fa fekk yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa bàkku waaye ba mu bàkku ndëndali kenn fekkul ko fa ku dul Cheikh Tidiane yi sempi ko gis nga yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ba mu taxawee na kunta nabiyan aaliman bi nubuwwati wa aadama baynal maa'i wa tiin man nekk naa yonantu xam sama yonantu fekk boobu aadama mi nga xam ne moom la ñu wax ne maanaam mooy bàyyi mindiif boobu xamagut boobu mu ngi ci diggante ndox ak ban yonantu bi nee na nekk na yonantu xam yonantu fekk boobu aadama xamagut kon nga xam ne yonantu xaqiqa la du mazhar rek xaqiqa la Cheikh Tidiane fekk ko foofu ci terrain bi na kuntu waliyan aaliman bi wilaayati wa aadama baynal maa'i wa tiin man nekk naa waliyu man Cheikh xam sama waliyu fekk boobu aadama si boppam amagut kan mooy Cheikh Tidiane aadama mi nga xam ne moom lay wax ne maanaam mooy bàyyi mindiif Cheikh Tidiane nee ne nekk naa waliyu xam sama waliyu fekk boobu aadama amagut kon nga xamee si ne déggee si ne Cheikh xaqiqa la bokkut a mazhar bi nga xam léegi xaqiqa bi si boppam moo jur mazhar bi xaqiqatul muhammadiya moo jur Muhammad
ibnu Abdallah xaqiq bi nag mooy bàyyi ñëpp moo tax bañ naa alastu bi rabbikum dañ ne mbooloo mi ñëpp ñoo wax xaalu balaa bàyyi gis nee ne déedéet dameewul noonu yàllal imaami muxtala mata ajaaba يا للإمام المرتضى متى أجاب ببلاد لولاه دام مسكلا لعصم ما قد ينجلي لولا حبيب المرتضى ما نيل ما لا يرتدى ودينه الذي ارتدى إلا وهو في الزلي moo tax ñëpp waxuñ balaa yàlla bam na alastu bi rabbikum waxu yàlla bi nit ñi xattu nañ ko woon jamono boobu pour mën ko dégg xaqiqatul muhammadiya rek moom rek mooy moo xattan xaq moo dégg waxu yàlla moom rek ba yàlla waxee moom rek moo dégg wax ji capté ko na alastu bi rabbikum moom rek moo wax balaa mindee fi yëpp nag waxee balaa ci balaa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la waay kon ñëpp seen balaa gi si kan lañ ko waxee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye maanaam li lay xamal loolu mooy yéen xam ngeen ne maanaam courant bi usine bi fi muy jógee ko boo fa monté fil direct boo koy def si lampe bi nii day lakk xattanut ko waaye nag am na benn dynamo boo xam ne moom mën nga koo jël segg si courant bi lépp lu jógee ko ci usine bi bu ñëwee dynamo bi téye ko dynamo bi nag gis nga bëgg a téye mën na sarwee kër yëpp di am leer waaye yow rek sa lampe bi rek bu jógee ko ci usine bi ñëw yow doo am leer ndax booy loo monté mu lakk moo tax wax yàlla bi képp ku ko téye moo tax téye la boo xam ne ku fa dugg moo évancé da lay ñàkkal tes kon da ngay gis ne yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam terrain bi muy waxee kenn rek moo ko fa fekk dégg wax ji mooy Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu moo tax bam na ko anta abu ruhaani waaye wam ni jismaani yow sama doomu ruuxu nga waaye xam nga lu waral loolu mooy Cheikhu Tidiane ruuxu gi daaw ci moom si yonent ba la jógee ko waaye yaramam bi nag dafa am ki feeña yaram yi kooku mooy Cheikhu Tidiane moo feeñ na sa hurtu fil jismi yaram yëpp man Cheikh Tidiane maa fi feeñ fi kasfin wa fil kitmaani fali qavanun wala sirrun wala ixlaan moo tax gis nga Cheikh Tidiane moo tax parfois léegi-léeg da ngay gis dof yoo xam ne fii la ñuy toog naan Cheikh Tidiane benn waay boo xam ne fii la fekk rek naan yonent bi maanaam dafa tëdd gént yonent bi jox ko wird boo xam ne dañ ko joxee si gént yow da nga dox tabaski bi nga xam ne moom la ñuy jublu si nii si gént la jógee dëgg la waay Ibrahima dafa tëdd gént ñi digal ko ne ko na nga rendi sa doom ndax Ibrahima dañ ko natt si alalam jàppuñ ko ñu natt ko si diinaam jàppuñ ko ñu natt ko si doomam jàppuñ ko Ibrahima tëdd gént ñu ne ko reyal sa doom Ismaïl mu ñëw nag nar a dëggal gént gi yàlla na ko sa gént gi dëgg la xat sa daqa ruxya sa dëgg sa yow xoolal nit lañ bëggoon a rendi nit pour lan gént ñi ñëw indi astaghfirullah laa ilaha illallah salaatu ala nabi ah te bii du gént te liñ tuddee gént Cheikhu Tidiane waxut gént Cheikhu Tidiane daf ne waxut ne maanaam dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko gént daf ne maanaam gént gi yàq sa tan la jonoo la goo xam ne laa mën a mën du nelaw jonoo goo xamul nelaw أسم الله بطرة القير ورد بعد أن كان منه في إمباء شقتجان فاتركا عنك كل أذكار قوم هاك وردي إني علي رجاء رضي الله عنه moo tax Cheikh Tidiane yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam gis nga weddi Cheikh mooy weddi yonent bi ndax wirdi bi wirdi Tidiane adresse mënul ñàkk adresse mënul ñàkk kon adresse bi Tidiane la waaye wirdi bi si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jógee ko ndax yonent bi ba mu feeñee Cheikh Tidiane moom la bàyyi daam doon moo doon jox bay mu ne Baye Niass dafa wax ne yonent bi dafa wax Cheikh Tidiane na ko
asina nuuru badru talqina wirdin asina nuuru xoolal mu ne leer gi digal na badru weer na ko talqina wirdin wirdi xoolal jàngaleem Sanga Njaay moo garaaw Sanga Njaay mu ne déglul wax ji asina nuuru mu ne leer gi si boppam moo digal weer yi na ko joxeel wirdi bi Sanga Njaay mu ne léegi leer gi kan la ak weer wi kan la mu ne leer gi si boppam égal mooy biddiw bi si boppam moo digal weer bi ci jaan ci boppam na ko talqina wirdi joxeel wirdi bi gi nga biddiw tuddut biddiw mooy bii diw la bii diw la bii diw la égal biddiw bii mooy yonent bi weer wi mooy Seexu Tijaani waaye jant bi la maa tëbbate samsuha baanat bi samsil mustafa jant ba fekk na Maghrib xam na yombul mbaay jëlañ dara fowul islam Sidi Barhama jant ba fekk na Maghrib xam na yombul mbaay jëlañ dara fowul islam gaañe Barhama moo tax affaire bi dafa garaaw moo tax yonent bi du dee biddiw du déplacé gis nga biddiw bi biddiw day soora waaye du dee biddiw moo tax yonent bi du dee mooy jàngal ruu moo tax ruu dafii ne waaye yéen xam ngeen ne yaram day dee moo tax weer day dee yaram day dee yaram nag ki muy misaal mooy Cheikh Tidiane dee gi égal jëllu place am la ndax ruu moom ak yaram dañuy sëy comme góor ak jigéen rek ruu ak yaram dañuy sëy comme góor ak jigéen góor ak jigéen dañuy sëy waaye tàqali ko fala budde day am ci nii wala ci nii rek benn jabar dee bàyyi fi jëkkër tàqali ko am na wala jëkkër dee ba fi jabar tàqali ko am na wala diggante bi tàqali ko am yii moom ñett yi rek moo mën a am moom diggante neexatut mu tas wala jëkkër dee ba fi jabar wala jabar dee ba fi jëkkër ñett yi moo fi mën ne moo tax ruuwa yaram tamit noonu la ruuw moom benn ñu rocc ko rek yaram ñi delloo ko fam jógee ko ruuw dellu fam jógee ko ruuw fi muy dellu mooy xaalamul arwa fa la dëkk alaakulaali moo tax leer moo tax ruuw kenn du ko sul ruuw leer mënoo koy sul loola doon xamal loola gasal pax jëlal sa lampe bi jam rek dal sul saa yooyu sul da si kaw la pare moo tax yonent bi kenn du ko sul kooku du dee أفنت شمس الدين إذ ما تدا زما من وراء سلام عبد الله صلى الله عليه وسلم bàyyi nee na afalat sana lan moo soo mën a samsu diina jant diine ismaata taha bu fekkee ne yonent bi dee na kon kay jant diine sox na te samsu saat lay sa la xaqru jant jëm yàlla ji du so jant jëm yàlla ji du so jant bii c'est ça du so jant bii rek égal fi ñu toll nii gisuñu jant waaye am na ñu ne si bëccëg kon ci yow la so waaye am na fu mu fenk kon yonent bi jamono boo demee ba gisatoo rubbama sahada ربما زهد الأمين رجالنا كل أهل من دون ما أسكالي صلى الله عليه وسلم moo tax bàyyi na yonent bi boo ko gisatu xamal ne am na góor ñoo xam ne jamono bu nekk ñu ngi gis yonent bi si lu dul xiba xib rubbama sahada aminu rijal la bàyyi wax rijal yonent bi ay góor koy gis kulla aanin nag ci bépp jamono min duni ma si lu amul benn lënt loolu moo lay xamal ne xoolal gi nga saayir nit ñi war nañoo xam ne saayir moo jàngale baat moo lay xamal ne gi nga góor ak jigéen bu fekkee ne dañuy ànd ni tàqale koo am góor gi day dem waaye doomi góor yi fi ko xamee moom waaye jox ko bàyyam doom ju góor jox ko bàyyam rek waaye bii doom ji jigéen ñi bu ko ba si bàyyam na ko nday ji yóbbaale waaye loolu xaqiqa am na li muy jàng la gis nga ruuwa yaram bi ñuy sëy ruuwa saa yu génnee doomi góor yi da ko yóbbaale doomi jigéen ñi dafay des ànd ak jigéen ñi moo tax ruuhu gis nga saa yu génnee dégg dootul nekk si nit gis dootul fi ne nooyi dootul fi ne kaddu dootul fi ne jàpp dootul fi ne dox dootul fi ne xel dootul fi ne waaye gis nga boobaa yaram bu nu tëddee gis nga dégg dam na da waaye noppam fi bët xoola gis dam na da waaye bëtam fi waaw gémmañam fi waaye kaddu dam na loxo dafay ne waaye jàpp dam na gis nga tànk mu ngi fi waaye dox dam na xalaa kulaalin
loolu moo lay xamal ne maanaam gi nga xam-xam mooy la bàyyi waxoon wal yow ma mat la bii xooloo man shahiratan tasaw baxal fuuma sama càkkuteef tey si taali bi mooy la nañ am xam-xam waaye xam-xam yoo xam ne dafay ànd ak ay dégg-dégg moo taxoon mu ne walaa yëkkun xisru man soxla ma xolitu diine mu nekk sama cëru taali bi walaa yëkkun xisru diine xal sama hibanaa lu ma soxla bëli lubbi ولا يبقى قصر الدين عز معبنا بل اللبر بالله مما دهتاي kon ñu dugg tuuti si xaj ndax mbir mu si nekk rek ak actualité bi nekk ni jamono bi nekk ni nag mooy xaj nag mooy juróomeelu ponk si diine l'islam mooy ponk bu mujj si diine l'islam moom xaj mooy juróomeelu ponk si l'islam xaj nag mooy lan yàlla dafa digaloon Ibrahima la digal na ko wa asin fi naasi bil xaj yaatuuka rijaalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin hamid digalal nit ñi ñu xaji waaye nag xaj gi yaatuuka fala yaatuuka dinañ la ñëwal xam nga ki ñu ñëwal Ibrahima rijaalan ay góor te ñun liñ xam mooy xaj gii góor ñi dañuy dem jigéen ñi dañuy dem te yonente bi waxoon na ne maanaam nañ moytul nooyi góor ñi ak nooyi jigéen ñi ñuy jaxasoonte te kaaba gi fee góor ak jigéen ñi ñooy jaxasoonte te yàlla Ibrahima góor ñi la ko xooloo te góor ñi jigéen ña fay daje kon lan mooy kaaba gi góor ñi wër kaaba gi lan la jigéen ñi wër kaaba gi lan la kon nga déggee si ne al hajju hajjaani xaj moom ñaar la xaj ak saayir ji ñu ngi koy wàcc ñëpp a ngi dem xaj goo xam ne maanaam biñ ko nangoo ñu jéggal sa mboolem bàkkaar yi saayir waaye nit ñi nañ def settantal ci xaj fii ngay jógee ko jël ay millions dëkk paas dem mag boo demee xarmal boo xarmalee nga commencé say ponke aj xoolal aj de tey fii ngay topp nit ñu naan bidaa la topp nit daganut nga bàyyi fi nit dam dëkk sangam di fóon ay doj di ray ay doj daw diggante doj ak doj nit ñi nañ seet lii waay lii bu fekkee ne xam-xamu yàlla newul fi bii moo gën a nekk xërëm doj fóon doj ray doj daw diggante doj ak doj for ay doj di sànni lii bu dee saayir la nii wallaay li ci laay laaw bu dee waaw lii bu dee saayir la ngeen xam ne kay koor xërëm la kon mbiri lan la kon gis nga xaarif bilaay xemut ak gaay gis nga tey boo demee boo xarmale ci xaj xaarif bilaay ñoom daw nañ toog ci bismi moo tax ñu boo ne xaj rek ñoom taxaw nañ ci bismi di la déglu ponk boo def ñu def ko toog fi ñu toog nii la ñuy toog di xaj nga dem hajru aswad ñu nga taxaw ci rahman yaa nga rukunu yaman ci allah wala hajru aswad ñu ngi ci allah yaa ngi dem rukunu yaman ñu ngi taxaw ci rahman nga taxaw ci kaaba bi ñu ne ñu ngi ci rëyim ngay dem safa alhamdulillah marwa rabbil alamin rahman maqaama ibrahim ñu ngi taxaw ci rëy maliki yawmi diin minnam ñu ànd ak yow ci iyyaka na'budu musdalifa ñu ànd ak yow ci wa iyyaka nasta'in harafa ñu ànd ak yow ci ihdina siraatal mustaqim nga commencé jamra yi dese ñetti jamratul ula ñu taxaw ci siraatal laziina an'amta alayhim nga am jamratul kubra ñu taxaw ci xayril maghdubi alayhim jamratul wusta ñu taxaw ci wala daalin ñu def tawaaful ifaada ñu taxaw ci amin moo tax gis nga xaj ci Faatiha rek la daw moo tax sang bi da koy jàngale mën a bis mi biñ ko waxee rek mooy xaj nag allahu hajjul aswad rahman rukni yaman rahim kaaba ga alhamdulillah safa rabbil alamin rahman marwa rahim maliki min maqam ibrahim iyyaka na'budu minna wa iyyaka nasta'in musaliba inna siratal mustaqim haraba siratal ladzina an'amta alayhim jamra khayril maghdubi alayhim jamra wala dalina jamra amin tawaful ifada lii sang bi yàgg na koy may ci internet bi gars yi di ko jël fu ne
waaye jël ay bagage la yoo xamoon noo koy utiliser la kooku li mu yore bëri xalaa kulaalin waaw xam nga lu waral loolu ñetti jamra yi benn bu ci nekk looy fo 21 xeer 21 fois 3 affaire bi mën nga ko jël nii waaye pour utiliser ko te gars yi daan sàcc ndënd yow mu ne waaye boo koy tëggee bu kenn du la dégg loolu mooy problème bi ala kulaalin kon dafa nekk xaj goo xam ne mooy li bee waxoon xasamtu yow mi xawda lil xatiq pour lan li fakki maa xasu si ni biriit su ma ko defee nag un wi xemaaratun lil bayti xaaliq waaye na bil hajji naiban anil xalaaiq حصدت يومي عودا للعتيق لفك ما قصصني بريقي أنوي همارة للبيت قالقين بالحج نائبا عن الخلائق ودعت أحبابي بالنفس كولقي أقصد بيت قالق بق تركت فيهم سادة كسري هبي أبي بكر وينعوي النعوي kon baay bu ne xasamtu yow mi dogu naa si sama bis bi baay da nga am bis mu ne waaw waaw nahaar yi ba ma xamee bis laa xam guddeeg bëccëg laay gi nga bàyyi li ñu ko waxal sosu luñ ko moo ko bind boo demee si diwaani sitte bàyyi mu ne nahaar yi xam nga mooy lan mooy sama bëccëg gi këllay lii comme sama guddi gi la anise sewa aw beneen wéttal guddee bëccëg aw ma beneen wéttal guddeeg bëccëg guddeeg bëccëg seen wéttal kan la xanaa bis kon xasamtu yow mi bàyyi bu ne dogu naa sama bis bi guddi ki muy jàngale mooy yonent bi bëccëg ki muy jàngale mooy Cheikh Tidiane kon bis bi ki muy jàngale moo tax bàyyi na xasamtu dogu naa yow mi si sama bis bi xaw dalil xatiq ngir siyaare ji Kaaba pour lan li tax nga bëgg a daan bàyyi mu ne li fakki maa xasu si ni biré ngir yël bi lor gi nekk sama maanaam nga dafa bëgg koy dindi bàyyi mu ne lii moo tax ma bëgg a dem si Kaaba gi pour yël kon bàyyi xaaxandiku yi bëgg xaaxandiku si Kaaba gi pour mu jaral ko dem màkk sama yaay nee ne lii lan la mu ne bàyyi kon dafa déparé bis mi lema allahu rahman toog ci rahim xool alhamdulilah bëgg fay yëpp di gis ne baaxul mu yéegaat yaa ngi dégg ko yàlla bi xam nañ ko kon déparé na asal dugg nu foo toog ci rahim leem toog ci rahim maliki yawmi diini xool iyaaka na'budu bëgg a tëfli gis ne pay bi yeggagut mu ne ani waa ñu continue bayekoon na asal bayekoon na nu boo dugg wilaaya toog ci rahim maliki yawmi diini leem iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin taxaw sa ihdina siraatal mustaqiim fii la taxaw naan waqaftu yawma sulusaa'i waaye na askuru rabbi sikra abdi haram léegi nag ba mu toogee si ihdina siraatal mustaqiim leem ñaari siraatal laziina an'amta alayhim mooy gànnaar mooy ko doon wéy léegi Cheikhul Xayr fa la toog xayril maxduubi alayhim mu lem keneen ki beneen pël bi toog ci wala daali na nag naan xasamtu yow mi alhamdulillah li fakki maa xasu ci ni biri bàyyi mu ne un wee xemaaratun dama koy def rek ngir dundal Kaaba gi waaye nag li bayti xaaliqi un wee xemaaratun li bayti xaaliqi waaye nag dama ko bëgg a def biir xaj gi xaj goo xam ne naa'iban anil xalaa'iq bu mu ko defee mboolem mbindee fi ñëpp laa ci wut mboolem mbindee fi laay wut moo tax xaj saa yoo koy def gis nga saa yoo demee demaloo sa bopp ñëpp nga demaaleel xalaa ko laali sa xaj bu nangoo ñu jégal ñëpp moo tax maanaam bis xat miñ toogoon ñàkk xaj musiba xam farata la ci jullit ñëpp seg at ñu aji wàcc nañu des waaye nag xat moo xam ne maanaam kenn xajut bu boobaa moom jullit ñëpp ci payam bakka kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu di ndokkeel jaami yàlla yi di wax na xalaa kulaalin mbir yi baydam ñu ngi sant yàlla bu baax waaw di wax ne maanaam olof Njaay day faral di wax ne ku dëgg dëgër fi nga dëgg moo dëgër ku yóotu jot fa nga dëgg dëgër waaw ku yóotu jot fa nga dëgg moo dëgër sang bi na da ko daan yàgg di wax mun a jàpp bu dëgër
jàpp fu dëgër ko gën a wóor mun nga jàpp mu dëgër fekk fa nga jàpp dëgër bu daanoo si suuf nga jëm waaye boo jàppee mu dëgër fi nga jàpp dëgër dara du xew ala kulaalin kon ala kulaalin ku jàpp si yonent bi nag jàpp ci Cheikh Tidiane jàpp ci Mawlana Cheikh Ibrahim wallaay fa nga jàpp dëgër waaye fa nga dëgër nag waaw fi nga dëgg fi nga xam ne ala kulaalin fa la bàyyi wax ne na saltu la daa xayril wara mutakaffifa wa arju bii maa lam yenal man ata misra ala kulaalin na saltu wàcc naa foo wàcc mën a la dal xayral wara gën ci mbindeef waaw mutakaffifan nag wa arju bii maa lam yenal man ata misra bàyyi ne maa ngi yaakaar si yonent bi xeetu teranga xeetu xam-xam xeetu may goo xam ne ku dem ba misra xaayira jàngi sax munoo taxul nga am lu waral loolu moom xam-xamam dafa jéggi téere yi li bàyyi waxoon lil asatirul muskitu jàngkat yëpp daf leen noppiloo waaw la bàyyi waxoon xane an la naa adda ahmada xat ata la daa xëyri daay lil asatirul muskitu ndokkel na ñeel nañu ñun ñi nga xam ne ñoo topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xalaa ku laa leen moo tax sang bi nee na soppu nabi soppeeku nabi ko gën waaw soppee nabi léegi la nga dégg daayir yoo xam ne ñu tuddee seen bopp soppe nabi mën a soppu nabi soppeeku nabi ko gën xalaa ku laa leen waaw boo soppeeku nabi nekkal nabi rek xalaa ku laa leen moo ëpp fépp yonent bi nag sang bi lay wax tuuti mu ne nit ñi dañoo xam ne ñaara fi nekk ki gën a baax ki gën a bon ki gën a baax anamu ñu ne jógee kono fi mooy yonent bi ki gën a bon anamu ñu ne kooku moo fi nekk di yàq moo tax ñi jàpp lii moo tax adduna bi day gën a yàqu rek moom kay ki yàqkat bi fi nekkee kay nañ daa ko ne defarkat baa ngi fi rek alaa kulli haal waaw muy kii yàq kii di defar waaw waaye kii di yàq rek te amul kenn ku defar waaye fi ñu jëm waay ma ne ko boobaa fi ñu jëm waay alaa kulli haal kon ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ne boo gisee affaire bi di neex mooy yonent bi mooy jëmmi bànneex wallahi sang bi nee na bàyyi si wax ne yonent bi mooy jëmmi ajana ndax moom si neexam gi ci la ajana neexee fa min tiibihi taabal jinaan yonent bi billaay si neexam gi ci la ajana neexee nee naa la yonent bi ku ko njëkk dugg ajana da nga génnaat ku ko njëkk dugg ajana da nga génnaat ndax dafa am ki tax mu neex mooy yonent bi boo duggee ajana na laajte yonent bi ñu ne ñëwagut génnal boo duggee ajana laajte yonent bi ñu ne nekkul fa génnal xamal ne foofu dafay mel ni la bàyyi la misiri yi waxoon sa bàyyi jinaanun laa tara fiihi jahim wa naaru haysu yujadu kal jira waaw misiri yi nee ne ajana guñ dugg fekkuñ fa bàyyi day naxee safara la waaye safara suñ xool gis bàyyi di tàkk sa kaw mu ne safara waxul dëgg mu ne ajana la waaw léew si déggee mooy lan jeex na mooy ajana gi bàyyi wax naa wa adxulul jannata nahim walam amul bi yum ne habibi saakum xaytu nehma aqulu wa innani su hayatin wa sillatun wala budda min sakwa wa qalbi aqu alal ala ya rasulullah habdun muqafalun tahammala awzaran wa xayruka lam yaru kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ndokkeel ñëpp di ndokkeel jigéen ñi di ndokkeel mboolem koo xam ne yaa ngi dagg sa temps rek ñëw comme jamono nawet la ñu doon profité jaase lu ñu doon wax 11h waaye yaakaar naa 1h a ngi bëgg a jot kon ñu ngi sant yàlla bu baax